yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. mu ni kon nag ba tey yéen ndaw ñi rek mu ni suñu directeur de conscience mi ngi tirer suñu attention ci ni nouvelle génération bi nee na bu leen jël comme ay xarit ndax nee na am sa rida bi hadisihim tila nee na ndawi jamono bi léegi waxuñu ku ñu woo nga wuyu waaye ku tirer seen attention ci seeni kàddu sax nee na sa conscience dem chômage taatul mooy chômage te chômage yëpp chômage bi ci gën a bon mooy chômage intellectuel xam naa bu fekkee woon internet bi ak yi ci xew lii la gisoon tax muy wax conscience bu xësee gelé mental moo fay nekk te jullit farata la bépp jullit farata la ni yonent bi gàddaaye woon Makka dem Madina nga gàddaaye ni Makka dem Madina nga ni ma man fekkewuma jamono yonent bi dëkkuma Makka naka lay gàddaaye égir personnel jullit bu nekk war nga ko def te mooy sortir de notre mental pollué vers la lumière du discernement parce que yonent bi mental pollué moo ko taxoon na gàddaaye mag lumière du discernement moo ko taxoon na dem Madina moo tax ba mu demee wan tur la jox dëkk ba Madina al munawwar bu la neexee wala al munawwir boo nee nawwar muy dëkk bu leer bi boo nee nawwir muy dëkk bi leeral ku fi ñëw rek di nga am lumière du discernement te lumière du discernement ci nga mën a góorgóorlu ba am sérénité parce que damay wax toujours waa marche ñi ni leen la vitesse de la sincérité de notre cœur nous amène à la dimension de la sérénité mais il faut nga départ waay bi te mooy nga sortir ci sa mental pollué dem ci la lumière du discernement mental mooy li lay orienté ci ay vices conscience mooy li lay orienté ci ay vertu moo tax nitu yàlla yi li ñuy jëkk a débarrassé wu mooy le mental parce que benn manteau la boo xam ne li muy bëgg mooy couvrir lépp nit surtout son cœur moo tax mu ne bu leen def ay xarit de xat anka ñu ni ko lu leen ko yóbbi mu ne xat ankaroo bil wa'i wal wahyi alladi adla bihi al mawla lahum tanzila nee na ndawi léegi la nouvelle génération nee na weddi nañu conscience weddi révélation weddi nañu seen bopp weddi yàlla xam nga ko weddi sa bopp weddi yàlla moo tax yonent bi waxoon ci xadis bu gàtt ne ku xam sa bopp xam yàlla moo tax ku tëj sa néeg ni maa ngi wuti yàlla doo ko am mais yàlla ngi sa biir li ci sa biir foo koy uti dangay dem kay seet ku la ubbi mais yàlla nekkul ci benn dëkk mukk même sëriñ bi ngay seet yàllaa ngi ci moom waaye yàllaa ngi ci yow yàlla ji ci moom nag ku mënta ubbi yàlla ji ci yow matul la sëriñ mu ne weddi nañu conscience weddi nañu révélation weddi nañu seen bopp weddi nañu asamaan bi nga xamante ni yàlla ci alxuraan la exprimé wu ak ñoom ñu war a affirmer war a confirmer
waaye ñu xëy weddi leeru asamaan weddi alquran te Cheikh Seydi Ahmed Tijani ca Faas dañ ko laaj ni ko alquran ndax deeti na wàcc ci nit Jibril ndax deeti na indi alquran ci nit mu ni déedéet nubuwa faat na wax yu nag du faat nuurul wax yi du dog nuurul wax yi du dog la lumière de la révélation kooku du dog ba na gën a yàlla ko takk ci làmmiñ ñi nitu yàlla yi nitu yàlla yi seen dënn annexe la ci xaybu moo tax moo xam ne inna lil qur'ani nuzulan wa tanazzulan cheikh a ko wax mu ni fan nuzulu mada wa tanazzulu baaqi fa minhu fahmun wa ilhamun wa ilqa moo tax noorul wax yi du dog cheikh nee na nuzul faat na tanazzul fi des te pour nga am tanazzul il faut nga fekk nit aarif billahi ñooñu la yàlla di déyanteel ci faham ñu Cheikh Ahmed Tijani par le biais de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu branché leen directement ci markazil fuhumi wal maani ñu di la jox sens yi ak compréhension yi kooku mooy faham wala ilham ñu di la inspiration wala ilqa ñu taxaw fële yàgg la sànni leen kàddu goo xam ne mën nañoo toog ak yow ñu dégg kàddu ga te yow doo ko dégg ba kàddu ga mën a jël seen ruux yóbbu leen xëy bu dellu si waat te ñu ngi toog ak yow di naanandoog yow ataaya di waxtaanandoog yow di reetaanandoog yow te dem nañu xëy bu dellu si waat parce que doomu aadama ñaari ruux a ci nekk maa ngi koy wax barki démb ci suñu daayira dafa am lu ñëw tuddee ruuxul xayawaani ak ruuxul quds ruuxul xayawaani bu fayee ci yow mooy dee nga moo amee sa sensibilité moom ngeen tuddee esprit de l'animal esprit animal moo lay animé yaag baax yi ma yee ko bopp di yëg moo tax bu fayee sax ci nit ñi lañ ko yóbbu dans le coma réanimé ko yeewaat ko bu fa jaaree fay nag ñu ni dee na kooku c'est le secret de la vie boo ko dëgg ruuxul quds mooy ki toog ak yow dem kër yàlla ñëwaat moom ngeen tuddee esprit saint ruuxul quds c'est la pureté originelle mais ruuxul xayawaani c'est la purification occurrente du benn moo tax ruuxul quds ndox du ko laabal mukk nitu yàlla rek moo lay ubbi delloo la sa pureté originelle boobu nga mën a dem xëy bu dellu si waat mais ruuxul xayawaan yi pour nga dem ci yàlla nga julli nga war a mën a def sa koor il faut nga dugg ci salle de bain bi sangu bu fekkee am nga janaaba wala nga jàpp wala nga tiim kooku mooy purification occurrente o tax kilifa du mën a ñàkk cheikh nag ni ñett yooyu rek fahmu wala ilham wala ilqa wa tax sunu sang bu baax ba Cheikh Ahmed Tijani Chériful fa Cheikh Ahmed Tidiane si bu Serigne Babacar si mu ni man alquran mooy sama conseiller technique ndax nee na alquran système de vie la mais da ngay dem ci ku yàlla jox ruuxul quran mu orienté la ci sinon da ngay sonn te doo xam noo koy def moo tax mu ne ndawi léegi bu leen jël ay copain ndax bi ñu weddee seen bopp weddi asamaan ban résultat la jur ci ñoom wa tafarraqu fi xayratin aw xaflatin kullun yu ayidu ra'yahul maqzula nee na kenn ku nekk li mu jur ci yow mooy nga am une vision limitée ak des opinions médiocres
ndaw yi tasaaroo nañu ñii wax lee ñii wax lële kenn ku ne yaa ngi défendre sa vision bu limité kenn ku ne yaa ngi défendre sa opinion bu médiocre xàmmeewuñu fu foi war a tëdd ak fu opinion war a tëdd am na foo xam ni foi absolue rek nga fa mën a wéer jàll il faut nga gumba xadrata tams xadrata al amma la présence divine foofa nga xam ni c'est l'effacement de toutes les traces il faut nga nangoo gëm il faut nga nangoo silmaxa soo ko mën a jàll moo fay identité waaye nga xam ne fi ngay tëral opinion te mooy liy dox ci penc mi il faut nga wax sa xalaat léegi nag changé nañu yëpp xàmmeetuñu li opinion di doxal ak li foi di doxal ba tax na yëf yi tasaaroo moo tax nitu yàlla yi gemb ndax dañoo laaj nitu yàlla yi aarif billaahi ni leen waaw bari gi àddina bi bari lu ne nga gis ko lu ne nga gis ko lu ne di aalamu boppam mu ni pourtant aalam yëpp benn jëmm la yonent bay ruux bi innal kasrata aynul wahdati cheikh a ko wax la pluralité est l'union elle-même il faut nga nangu pluralité bi soo ko mën a gis union bi ndax nit sax ay aalam yu dul jeex la nopp aalamu boppam la bët aalamu boppam la bakkan aalamu boppam la gémmiñ aalamu boppam la loxo aalamu boppam la bala nga ko xam nga dem ci ñuy def médecine kenn ku nekk ak la ngay jàng ci nit am na ñoo xam ni bët rek la ñu maîtriser am na ñoo xam ne nopp rek la ñu maîtriser am na ñoo xam ne loxo rek la ñu maîtriser am na ñoo xam ne xol rek la ñu maîtriser te loo ci topp lu tuuti la ci science joxe par rapport ak la ca yàlla jàngale yu bari yooyu dalay jàngal lenn li daje ci loxol kenn wala boog waxdatal ayn al waxdata aynul kasrati bu la neexee l'union et la pluralité elle-même xoolal nit ñi ni ñu bàyyee ñaata milliards fi ne ñu ngi wax 7 milliards ci kaw suuf di wax 25 milliards yu yàlla taxañ ci suuf si te nun ñëpp benn jëmm lañu aadamaay suñu père moo nu jur nun ñëpp ci matière ci mat yonent bi suñu repère moo nu jur ñun ñëpp ci ruux ki yey suñu père ki yey suñu repère xoolal nit ñi ni ñu bare nu dellu ci kenn loolu lu muy dëggal al wahdaniyatullah ba ko Ibn Arabi al-Hatimi yi tuddee dañ ko saaga ba mu tuddee wahdatul wujud dañ ko saaga te xamuñu ni al wahdatu hiya al wasl ki fexe ba gis li bari lépp di lenn kookoo joti l'union et la liaison waaye ki gis kenn naka la bind lépp ba defaat ko lenn wal kasratu hiya al fasl man nga caa dem ba ne la pluralité et la séparation kon da nga naan l'union et la liaison la pluralité et la séparation kon barik mbir yi danga cee war a jàng lennuk mbir yi nga jàng ci barik mbir yi pour xam ni kenn am lenn la bind moo tax ñuy tudd wahdatul wujud yonent bi firi ko ci xadis bu gàtt ixtilaaful ulama rahma ce que fait la beauté d'un tapis c'est la diversité de ses couleurs mu ni nag mu orienté nu nag ci monde boo xam ni
fi ne noo ngi ci un monde sans repère